bismillah ñu may Serigne Mamour mu agsi mbooloo bi ñu dugal sëñ Mamour ñu may ko mu dal ca toog ñu may ko mu dal ca toog ñu may ko mu dal ca toog maa ngi ci biir après Garmi waaw Ablaye Amadou Ba mooy dugg si Garmi mbooloo mi di wane président Amadou Ba ñu may ko mu agsi ñu may président Amadou Ba mu agsi ñu may président Amadou Ba mu agsi ñu may président Amadou Ba mu agsi xaaral ñu wàññeeku fii dafa xam ni suñu wàññeeku ko rek après ñu dem jàll waaw suñu wàññeeku ko rek c'est ça waaye da ngeen di ñaan nag da ngeen di ñaan mbokk yi na ñëpp toog da ngeen ñaan ni ñëpp toog da ngeen di ñaan ni ñëpp toog. oui ma yéen fii seen place dem leen ci oui ma fii yéen ay encombré booy da ngeen di ñaan ni ñëpp toog.
Ndiaye Alaaji Moustapha Ndiaye ak si na léegi ngeen bàyyi ko mu agsi Alaaji Moustapha Ndiaye Alaaji Moustapha Ndiaye da ngeen di ñaan Alaaji Moustapha Ndiaye ñu may ko mu agsi ñu may Alaaji Moustapha Ndiaye mu agsi da nga leen ñaan ngeen toog ñaan nañ leen mbokk yi ne ñëpp toog da nga leen ñaan ne ñëpp toog Pape Alé agsi na léegi directeur bu RTS waaw dañ leen di ñaan nag mbokk yi da nga bëgg a tàmbali liggéey bi ñu ñaan na ñëpp toog Omar kaay dimbali ma fii dimbali ma rek maa la ko ñaan dimbali ma fii rek dimbali ma fii Omar Alaaji Baba la Sina jërëjëf Ndeye Fatou Niang journaliste moo tam agsi na léegi waaw dañuy ñaanal ngeen bloqué foofu bu kenn jàll ndax ñu mën a tàmbali liggéey mbooloo mi waaw dañuy ñaan nag mbokk yi nu ñaan leen nag ci numéro Mame Mor Mbacke bëgg noo jaar ci benn tur ku war a toog dañu lay ñaan nga toog te déglu président yi su tur loolu la ñaan képp koo xam ne kii yaa tax nga déplacé ñëw fekk su ko fii li ko jiblee mooy nga toog te déglu Alaaji Mansour jërëjëf Mbaye détail bi yee kilifa yaa sunu mag bu baax ji ak Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex ak Abdoulaye Aziz Mame Fall mee toog yéen kilifa détail bi di wax ni ñu ngi dalal bu baax fay may leen lu tuuti nag may leen na ngeen toog nag may leen ngeen toog dañ leen ko ñaan dañuy ñaan ne ñëpp toog ci déglu loolu moom ngeen dimbalee ki nga xam ne kii mooy seen kilifa loolu rek ngeen ko mën a may mun leen ko jox te dul ngeen déglu te toog ñu ngi dokkeel bu baax ak di sargal bu baax sunu baay bu baax bii di Mamadou Mansour mooy kilifa jotaay bi ginnaaw sëñ Mame Mor Mbacke mi nga xam ne bés bi lépp moo ko moom Mbacke jërëjëf ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ñu ngi lay jox cër bi la yàlla jox ñu ngi lay ndokkeel te sa taxawaay bu rafet taxawaay bi nag datewul tey ba ko daree jëf yàgg dama ne kii dem ki xam ni baayam bàyyi woon na kuy sa sëriñ nga xam ni ka doon noonu Xaadimu Rasuul bi Seydi Mouhamadou Moustapha Mbacké ak rakkam ya ñoom ñëpp waxoon nañu ni Cheikh Mourtada mooy Xaadimu Rasuul lan dëgg
dëgg la may moom ñu jaar ñu jege kay bisimilah. bisimilah Abdoulaye Kër Borom. يا مولد المسيح يا مريال والضيوف بسبال الصدور لكل هادي التمام يا المكسر على خير البزار باقي يديم للبصار جلال وسب الكلام مع سلام يا تمام النبي يا مريم الخلفاء صل على من خلقا وخلق ما خلقا ولم يكن بمفرده ولم يكن بأدمه ولم يكن متاحما ولم يكن مقسما بل باق كل من سما بالمنتمي لآدمه mbooloo mi ñëpp déglu mbooloo mi sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu ne mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp ne tàmbale ko ci kilifa yi waaye ñu toog fii sax ñëpp ay kilifa yi ne di dégg bu baax waxu Alaaji Mansour Mbaye ak waxu Youssou Ndour ne fi mu ciy tàmbalee mooy jaale njaboot gi ne foo xam ni ci koo xam ni ne cër ba mu am ne moo ko liggéey ne te cër ba dañ ko fay fekk ne bàyyi ni maan yeggoon naa Cheikh Moutada fu sori ne bu ca yemoon ne sëñ Moussa bu ko gisatu bu toogoon ne moom ñii day ñëw di ko fekk ndax xam nañ ñoom ku ñu jàpp ne yàlla rek ay mooy tax waaye teewul wax na ko ni ko moo bëriwul ni sëñ Moussa lu mu doon def lu mu daan wax wala ku mu daan jàpp ma jàpp ko ndax bokkul ne ñoom kat nañuy jàppee leneen la ne ñun nag ne sunu ñàkk solo tax na bala noo jàpp dañuy seetlu jàngat ne bu ñu gisul lu ñu xam maanu ne ba tax na ne Youssou dafay wax ni sëñ Maam Mor mooy sëriñam ne mu waxal ko ni ko bu jibee ci sa kàddu lay jibee ndax sëriñ responsabilité la du pouvoir du loo xam ne boo ko waxee nit dangaa war a jàpp ni ne ki ko wax da nga koo sas da nga koo teg loo xam ne moo la war a wekk waaye du nguur boo xam ni ku ñu kii sama sëriñ rek nga defe ni kooka dafa nekk ci sa suuf ne moom day gisul ko noonu ne sëriñ Tuubaa gisul woon noonu ne diine gisul loolu